Toubaactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. fi ma ciy waxee mooy Serigne Touba bu ñëwoon jamono mooy jiite projet bi xam nga lu tax Serigne Touba c'est le premier des patriotes est-ce que xam nga ni don de soi ci Serigne Touba lañ ko jëlee xam nga lu tax ci demam gii imaam la ko wax sànq sababu haybati an allah arada an anala min ujaha wa an akuna Serigne Touba ko bind loolu mooy don de soi li sabab sama dem bi mooy pour jariñ leen waxul pour jariñu waaye jariñ leen doonte xam nañu li Serigne Touba doon te bind ko yàgg ko wax halimtu yaqinan anna mawlaaya kaane li lam tanxu ni muxaddamatul mawta waxat rafat bi baqa is sawti kafaaniyal baaxi ma maatasar madaba bi baqa yasuru ahmada loolu lépp Serigne Touba da koo bind waaye lim ci bëgg a wax mooy li Serigne Touba woote di yoonu murit dafa bokk ci cëslaay li mooy lii ñu nekk taxawal dëgg taxawal jub moo tax ma ne Serigne Touba est le premier des patriotes te moo fi njëkk a def don de soi pour la patrie bu nekkoon ci réew mi xam nga lu tax li ko yóbbu ku taxawal dëgg moom la ñuy yóbbu xam nga mooy lan tubaab dafa ñëw ngir bëgg ko noot mu bañ nooteel la révolution et la résistance Serigne Touba ko teg gannaaw ñoom Thierno Souleymane Baal Cheikh Omar Foutiyou Serigne Touba dafa accentuer la résistance xam nga ñooñu lu ko doon gëmloo tubaab bi da ko bëggoon gëmloo boppam ne ko der bu ñuul bi du dara mën naa laa takk jàmm boo liggéeyee dee ma jox dégg naa sax yow nag taalibe yi ëllëg ñu fay impôt yow lañ koy verser Serigne Touba bokk na ci li tax ñu yóbbu ko Serigne Touba bi ne n'abusez pas de ma condition d'homme noir pour ne pas se profiter de moi car je suis le serviteur éternel et que chaque génération aura la certitude que je suis venu pour elle. Dieu m'a dit de proclamer haut et fort que je suis l'asile, le refuge et l'échappatoire. Quiconque veut le bonheur d'ici-bas et de l'au-delà doit se réfugier auprès de moi, Serigne Touba. mooy ñun li ñu indi te muy dëgg suñu parti de Pastef. Pastef c'est un mot d'authenticité mouride. waaye lan mooy Pastef parti africain du Sénégal pour l'éthique. l'éthique xam nga mooy lan lim bind ci tasaw du sixaar ak tasaw du subaan yaa yoxal si biyaano taxaw leen ci njub loolooy éthique. la fraternité mooy na ngeen a booloo moo tax muy wax taxoo defaroo dem ma ne man Serigne Touba ku bëgg a taxaw man mu jafe taxaw rek Balla Fally Dieng waaye pour le travail yoonu murit ci xidma la taxaw donc cëslaayu Pastef ak projet bi daa bokk fa mu samp ay reenam mooy ci woote Serigne Touba moo tax man damaa yàgg xam ne projet bi day am ndam xamul tax parce que képp koo xam ne gisoo ñu ci nekk bu njëkkaan dañ naan ah ñi seen projet bu sottee duñ gëm diine duñ gëm tarixa tey ay mbàkke ci nekk ay taalibe Serigne Touba ci nekk taalibe Mame Maodo keneen ak keneen ñu bokkul sax ci diine ji parce que Serigne Touba li mu woote du tarixa tawaytu tariqal qawmi waqtam tidaayihi Serigne Touba ko bind ci biir raw di wal basti Serigne Touba moo bind mbind moo xam ne moo waxee naka la ñuy gérer bonne gouvernance Serigne Touba ko jàngale tegu ci jub ci jubal ak ci jubbanti fent ñu lu yees de borom bis bii di borom màggal gi moo tax du caaginu le président Ousmane Sonko ba mu taxawee ne man sama modèle économique mooy modèlu murit xam nga lu tax liggéey ñaq jaamu yàlla ba mu taxawee fii Ndar ne bis ni tey war nañoo ñëw bu fekkee dañuy dem suñu programme scolaire 2019 mu ne téere yu ci mel ni kunkaati man waras na ko dugal ci programme bi Ousmane Sonko moo xam kuy Serigne Touba parce que c'est un projet de société le mouridisme c'est un projet de société projet boobu nag
moom moo adossé wu sur un projet politique bu ñu war a yeggal yi xam nga mooy lan bu ñu jël luñ moomul du ñu lekk lu ñu lewul du ñu jox lenn loo xam ne tey jii dañ koy topp buur daa bokk ci li tax ñu téye Serigne Touba dama fay taxaw mooy dañ ko bëggoon toppaloo buur ba way juróom ba wàccee ñu naan ko toppal la joor doonoon xaali bi keroog ba Serigne Touba refusé na moom du topp buur ca la ko natt yu ñëw dal lii mooy sabab bi mu ne du ma négocier gis nga dialogue bii ñu woote woon di ci xaar Ousmane Sonko du ca dem moom la ñu woote woon bureau Ndar kenn lañ ci soxla woon mooy Serigne Touba tëkkalewu ma de tëkkalewu ma Serigne Touba keneen waaye damay jàngale ngir wax ne ñun fi ñu teg suñu ay ci salaay ak suñu tànk dañ koo xam mooy lan mooy ci dëgg mooy xasida xaaloo leer kan ak xaalu Shafi mi ngi noonu nga xam ne sëriñ bi am na lu mu jàngale te li mu jàngale noonu mais sëñ bee ko bind dafa ne dinañ dem ba jëmi jamono inni xaatibu nasara turra sëñ Tuubaa ko bind nee na nasaraan si nga xam ne ñoo ñëw di ma jàpp si dinaa leen fekk seen suuf si waxanteeg ñoom waxante boobu fan lay jaar mooy ci jeunes yi mooy ci ñii fi ne mooy homme étatique yi bërki démb bu président Bassirou Diomaye Faye demee fa mu taxaw wax fa la mu fay wax biir tugal biir France nga xam ne tey jii seeni archive nationale à Nantes Serigne Touba nga fa mu xam leen ne bu fekkee da ngeen bëgg développement règle de jeu yi faaw ñu changé ko loolu la Serigne Touba waxoon moo tax mu ni tasawudu sixaar tasawudu subaan kuukaati man jawharu nafis matlabul fawzeyni masalikul jinaan mawaahibul xudóos munawwir sudóor loolu lépp Serigne Touba da ko indi pour jàngale moo tax ñun notre patriotisme kenn du ko remettre en cause xam lu tax c'est fondé dans le patriotisme de Serigne Touba moo tax man la Pastef non day dem ci kaw